ji ni war Moustarchidaty yi ñoo ko fay am kooru jot ngir waxtaani actualité bi door nañu ko démb ci teewaayu Pierre Claver Pouy Mbaye Talxuma. Université Ramadan nekk ab institution buñ ko taxawalee ba léegi te ki ko def di sëñ Moustapha Sy Al Maktoum. Université Ramadan mi ngi jógee ci vision ci xalaatu ak Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy depuis 1997 la amal Université du Ramadan daan ko def moom dong di waxtaan tàmbali ko ci commencement bi mu jeex mais ñu dem ba digg jamono mu yaatal ko. ñu ciy waxtaane ay thèmes yu bëri yi nga xamante ne soxal na àdduna jamono ji. mooy yi nga xam ne moo yitteel nit ki ci pencam. dellu ci wàllu koom-koom dellu ci wàllu nan la ñu yoree réew dellu ci wàllu diineem digganteem ak boromam digganteem ak moromam nan la ñuy fexe ba mu yëwan. ku nekk xam nga ne réew mi daf fi am ay borom xam-xam yi fi nekk. lu jëm wa taala nit ñi fi nekk tamit yàlla moo leen amal donc bu ñu demee ba nit ñi romb jàdd yoon dafa jaadu ñu. Et nous parlons religion avec la 28e édition des universités du Ramadan lancée à Tivaouane, un événement initié par la Daïra Mourtachidine ou Al Mourtachidaty qui attire des milliers de fidèles chaque année durant la période de Ramadan. Plusieurs sujets d'actualité abordés au cours de la rencontre entre leurs guides et les fidèles. Les détails avec Pierre Claver Pouy et Mbaye Talxuma. L'Université du Ramadan est devenue une institution depuis sa création par Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. L'Université du Ramadan, c'est une occasion pour revisiter les enseignements de l'islam. Il faut reconnaître que Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy a mis sur pied donc cette institution, à savoir l'Université du Ramadan depuis 1997. Plusieurs thématiques débattues lors de cette présente édition. Cette année-ci, Inch'Allah, nous pensons cette année-ci aborder